Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum seen mbokk Serigne Modou Ablaye Sénégal damay laaj ndax Macky Sall ragalul ko yóbbu CREI yi tax mu supprimer CREI yi ndax mës ngeen a dégg ku taxaw ne dañ maa may 8 milliards ci milem réew ana kan mooy maye ay milliards kii maye milliards yi wala ki ñu ko may ñëpp waroon nañoo dem CREI yi bu dee ne CREI yi lu xartee ka lijjanti nit ki fan la jëlee alalam moo ko taxoon a jóg Macky Sall xam na li tax mu supprimer CREI yi dafa dugal doomi jàmbur yoo xam ne gënu leen ndey gënu leen bàyyi wan leen addina bi yëpp futti leen ba ñu set wécc ñii mu génnee réew mi ñii mu tëj ñii mu teg leen ci wetam gannaaw bañ ne ko bañ nangoo bu ne bu tisoolee ñu ne ko yarhamkallah mu teg leen ci wetam daal di leen di jël nag tabbu leen jëbalaat leen alalu Sénégal gannaaw ba mu waxee ne ñooñu ñëpp ay sàcc lañ moo ana kan mooy Macky Sall ndax xam nañ waaju lëndëm ji ñu dénk suñu réew mi fukki at ak ñaar yu mat sëkk Macky Sall toroxal na fi Sénégal yi tëj na fi ñii dee nañu ñii génn nañu réew mi ñii sax dee nañu ci géej gi nit koo xamante ni da ngaa diggoon Sénégal yi combien d'emploi nga ne da nga créer ay junni xëy ci réewum Sénégal waaye lan la jur ay junni bakkan yu dee ci géej gi ñi di dee ci mbedd yi lii mooy Macky Sall kii mooy Macky Sall lii la liggéey ak ñun lan la ci teg créer ay nit yu nga xam ni ay milliards lañ leen di limal nan leen dañu ko sàcc corps de contrôle yëpp te épinglé ay nit mu ciy teg tànkam mësuñoo gis njiitum réew muy wax ne dossier yi nga xam ne dafa nekk ci table justice man maa ci teg sama conc ndëngte ndax mën naa weesu lii njiitum réew mi yëkk dëgg waaye nag bu ñu fàtte benn yoon ne Macky Sall daf fi indi woon li di OFNAC ba mu fa tegee nit kooko sellal di jubal daal di tudd nag njabootam mu daal di koy rendi xatit violé lépp lu nga xamante ni nag mooy charte mu réew mi teg ngir mbir mu nekk na mu war a doxee loole moom du ca gan moom la dëkkee ak ñun diir bu muy jiite réew mi dafa faalewut si daf koy jog gi nu ma ko soobee boole nag ci lépp lu nga xam ne diggoon na ko Sénégal yi ci sellal ak doxalin wu rafet dara defu ko cëm dafa mel ni rek ku tiimoon Sénégal yi di leen dóor ay yat Macky Sall lu nekk jëf na ko ci réew mi ci fukki at ak ñaar yi nga xam ne moom lañ ko jébbal Sénégal waaw dinañ ko laaj nag lim bu takk bi nga xamante ni faatu nañ ci fukki at ak ñaara mille ñii di dee ci mbedd yi ñii di dee ci géej gi ñii nag di dee ci manifestation yi ndax laaj guñ doon laaj seen ak seen yelleef ba ci étudiants yi tegul ci loola tegul ci étudiants yi ñu leen di rey ñuy dee waaye nag daf ca boole nag tëj seen béréb yi jàngukaay cim bi lépp njiitum réew kenn mësu ko gis Macky Sall mooy nit ki nga xam ni yóbbee ne Sénégal bor bu nga xamante ni mësta tegu ci ndoddam Macky Sall mooy nit ko nga xam ne fu ne wër na fa ci àddina bi lépp teg ci ndoddu Sénégalais yi bor bu nga xam ne kenn gisul lan mooy njariñam li mu fi tëj ci doomi réew mi ci kaso amul benn njiitum réew bu ko mës a tëj ci doomi réew mi ci kaso Macky Sall mooy nit ki nga xamante ni yóbbee ne Sénégal mu ñàkk lim bu takkoo ci alalam ndax ay poste yu nga xamante ni ay poste yaa ma neex la ay institution politique seen yu muy tabbu di fa teg ay nitam Sénégal di ci ñàkk ay milliards te kenn mënul xam lan la ko jëriñ bi mu dikkee dafa supprimer Sénat waaye ñaata Sénat la fi créé teg fa ay niti politique am te tekkiwul dara lu mel ni haut conseil lu mel ni extra yeneen ak yeneen Macky Sall mooy nit ki nga xam ne créé na fi ay poste yu nga xamante ni yile dafa ne ambassadeur itinérant ay jël alalu réew mi di fay jabaru ambassadeurs yi jël li nga xamante ni nag mooy indemnité teg ko ci jox ko ay nit ñii mu beddi leen ne ñoom du ñu am lu ni mel jàngalekat yi di jooy pajkat yi di jooy mu jël ay indemnité yu nga xamante ni jox ko ay nit yu nga xam ne dafa yokk seen ay indemnité yàq alalu réew mi kenn xamul fan la alalu réew mi jaar li ñu doon yaakaar ci koom ci suuf si doon ko yaakaar ci jant bi doon ko yaakaar ci géej gi Macky Sall tas ci yaakaaru askan bi ba amatuñu dara lu nga xam ne ci sunu koom gis nañ ne mi ngi jariñ réew mi Macky Sall mooy nit ki nga xamante ni moo dugal loxoom bu baax a baax ci wàllum ngóor jigéen ba ñëpp xam ko créé fi benn ministère indil ñu li la ñuy wax SAR ana lan mooy SAR daral fi nag ay nit yu nga xamante ni dañoo ràññeeku lool ci wàllum ngóor jigéen jëf ju ñaaw jooju Macky Sall taxawaay bu nekk bu yiis bu nekk taxaw na ko ci kanamu Sénégalais yi moo njëkk taxaw joxar bi sunu ay kilifa daal di leen di joxoñ ne leen vous êtes tous des citoyens simples et ordinaires Macky Sall mooy ki gën a taxaw mooy ki njëkk a taxaw suufeel sunu ay kilifa ba ñëpp di ci teg seen ay gët Macky Sall mooy ki njëkk a taxaw di tëj sëriñ daara yi di tas daara yi di nag jël donga yi di teen tasaare lii dañu ko gis mu jëf ko ñu dund ko ak moom Macky Sall jàpp nañu ne mooy président bi nga xam ni mu gën a yées ci président yi mës a jaar ci Sénégal
gulet ñu gis ci Sénégal élection bu nga xamante ni dañuy sélectionné maanaam lii du élection waaye sélection la tànn ña ko soob ña ko neex tri wala maanaam Macky Sall jëf ji mu jëf gis ngeen lii nga xam ne mooy fichier électoral bi lii kenn mësul gis ni ñu ko doxalee ni ñu ko tëggee dem élection te mënoo tim fichier bi xamoo kan ak kan moo ci nekk nit ku nga xam ne da nga daan voté ñu xëy génne la ci fichier bi wala ñu ne la nekkoo ci ana lan moo war a lile conseil constitutionnel maanaam magistrat yi juge yi ñoom ñëpp ñi ngi ne pattal ci li yoon di atte te kenn du ko doxal ci réew mi te moo ne njiitum réew mi daf ne woon danaa taxaw temm ngir ñu sàmm respecté li nga xam ne moo di yoon waaye ndegam mësu koo def te mësuñoo gis mu def ko du tay lay toog di ko def ndax ki teg coom ci li nga xam ne moom mooy dossier yi nga xam ne dafa nekk ci kanamu justice te si soor ko atte ndax yaa ma neex wala say nit tax nag ñi nga xam ne dañuy sàcc alalu réew mi ñi leen di luubal ñi leen di weexal xaalis di jël ay faux billets ñu leen di jàpp loxo ci poste nga bàyyi leen ñuy taxawalu waaye tëj nit ñi nga xam ne ay gor lañ te ay doomi jàmbur lañ ndax dañ doon laaj seen ak seen yelleef ku ko neex mu ne da ngay nekk ci biti ku ko naqari mu tëj na rab kili mooy Macky Sall ni mu jëflante ak Sénégalais ci jëf ju ñaaw kenn mësuñu ko jëf waaye nag dëmmu rey la jaale la dafa mel ni nag moom la ñu fi gis waaye nag mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam tey Sénégalais yi damay wax ne gis nga nit boo juumee juum delluwaat ci juumaat tayef la lii leen nag dafa mel ni ñu ko war a fajal sunu bopp Macky Sall dégage pour toujours